soxna Astou Fall rek la war a roy kooku mooy jàmbaar nu mu mel. ni mu meloon soxna Astou Ndiaye Njare mooy waajuram dooy maam Fatma Ndiaye la maanaam daa bokk lépp Cheikh Fall dëgg la Astou Fall maanaam Cheikh Ibra daal denc doomi nijaayam dëgg la am ko ca moom soxna Astou Ndiaye Njare moomu mooy yaay Fall moom dama koo gis xàmmee ko mu doon jigéen joo xam ni jigéen joom daraja du pankoon ci Cheikh Fall dëgg la waaw gëm Cheikh Fall lool bëgg ko wóolu ko lool di dem ci dëkk bu ne di wane Cheikh Fall te lu mos a liggéey jébbal ko ku fi nekkal sëñ Tuubaa muy soxna Astou Ndiaye Njare dëgg la soxna Astou Fall la tudd soxna Astou Ndiaye Njare mooy waajuram maam soxna Ndiaye Njare moo ko jur muy soxna Astou Fall maami Idrissa Diop kooku yaay Fall bu ko roy rek àgg ndax kat moom dafa am histoire dégg nga Baye Moustapha mu demaloon la ci doomi Cheikh Fall yi nga xam ne daa indi cërëb góor cërëb jigéen Cheikh Ibra yàgg na am loolu dëgg la ndax soxna Astou mi bi mu gënee àdduna Cheikh Ibra yebal na ñetti mag di xool ba xam ndax góor la yàlla waxuma loolu de wëral leen ma Astou wëral leen ma soxna Ndiaye lu mu am maam soxna lu mu am ñu ne ko Fall jigéen la mu ne yàlla waxuma loolu moom Astou suñu borom wax na ko li wax na ko li mu am maam Astou maam sama borom waxuma loolu sama borom waxuma loolu la maam Cheikh di bàgg ba soxna si ñëwal boppam ne ko jigéen la mu ne kon baax na kon sama borom cërub góor ba lay wax jëm jigéen cërub góor kooku moo ñu xamal ni jigéen mën na am yàlla soxna Astou Ndiaye mu jëm joo xam ni fu ne jaar na fa ak Cheikh Fall liggéey la Cheikh Fall fu ne làq na ngërëmal Cheikh Fall fu ne ñi ko xam dëgg xam nañ ne góor la woon ci kër Cheikh Ibra góor la woon ci kër Cheikh Ibra kooku mooy soxna Astou Fall kooku rek melokaanam rek la yaay Fall war a mel boo ko tegan bët rek xool dara jaam rek ak yiwam ak mbaaxam ak sellam soo ko xoolee rek xam ne nii kii mooy doomi Cheikh Fall dëgg la kooku melokaanam rek la yaay Fall war a mel dëgg la yaay Fall nag dama lay xamal ne soxna si yaay Fall guddiñ toll modd la rek boo mënee musóor gu baax takk say njalabaan def say njaxas yaay Fall nga modd la waaye yaay Fall daa am yaay Fall ci biir yaay Fall Baye Fall dëgg yaay Fall waaw ruuga mooy nekk Baye Fall ruugi mooy man tey boo ma woon tey ni ma sëñ Cheikh Fall jëmb kat daa tawat waaye dañ ko war a saafara ma ne lu koy saafara ñu ne sa nopp bi ngay dagg mu saafara wu man dama xaar ba xam koo wax ci kër gi damay dagg sama nopp jox la léegi waaw kon sama ruug yi gëm Cheikh Fall dëgg la loolu mooy yaay Fall sa ruug ngay fab jox ko Cheikh Ibra Baye Moussa nekkoon foo xam ne sànq may ñu sax ma àggale dañuy Cheikh Ibra moo doon lijjanti lu andi sëñ Bamba loolu dafa war a leer de xam nga Cheikh Ibra dafa bari dëxëñ ci moom fi ñàkk a julli ak ñàkk a wooram gi lu tax ñu koy dëxëñ Cheikh Ibra ñëw ci lislaam andi fi ñàkk a julli ak ñàkk a woor loolu du ko nit ñi lu leeral loolu lan la dinañ ci dem ak sëñ Moustapha ci kanam nit ñi war nañoo leeral loolu mu leeral loolu Cheikh Ibra ñëw ci diine lislaam indi ñàkk a julli ak ñàkk a woor ci biir diine lislaam te sëñ Bamba ragalul ku yàlla bind julli bu julli ci géej gi loolu lu tax ma ne kon lu tax Cheikh Ibra Fall ñëw ci biir lislaam moom Cheikh Ibra di wax ak ay jën xam nga garab gañ ko gam sam fee lu mu doon lii di yëngatu muy yàlla baan mooy jën ba ca barabam ba moom la Baye Fall yëpp bëgg muy yàlla baan di ko takk di kañ nga naan Baye Fall lu ñuy def seen takkaay yi seen kursi yi lu ko waral njalambaan Cheikh moo wax ak Cheikh Fall ni ko abooru jàllu laa yow murid bu mag bi yow mi liggéey katub yàlla bi saa boo ma rombee di gor garab yow laa bëgg dama laa bëgg kon gor ma yóbbaale ma sa jëmm fas naa yow kóllëre Cheikh Ibra gor ko wóoru suñ mu numbee ne ko fii dama sëñ Bamba sarax sëñ Tuubaa daa julli ci penku bi ñaar rakk ne Cheikh Fall sarax naa la ko sëñ mu numbee la woo xaritam ba ne ko kaay seere ma bi mu koy sab comme poto jën woo mooy fekke maam Cheikh yow ma xiyam Cheikh Fall da koy yee ca kanamu jaam yi def ko doomu aadama Cheikh Fall kenn xamu ko dëgg la de xoolal abori jàllu laay borom guddi gi xajul ci guddi gi déedéet tey dama lay xamal ne la koo dégg mu lay waxtaanal ci Cheikh Fall dara ji Cheikh Ibrahima Fall Babu Mour diine ku mën a doon lam xam te maam Cheikh la lay wax waaye koo xam ne la yoomal xiyaam akbar Modou Mbaye Issa mu ni Fall ma Samba Ndiaye wax ma Talla Mbaye mu ni Fall mu ne doom bu liggéey ci kanamu saa borom bu ñu wootee ci pencum yàlla ba saa borom ne yaa yi lisi na amanoo wala ñu xam ne bu xëy bi ana gaa yi gëm ci kubba maa ngi fukk maag saa waa kër dafa doy waar loolu Cheikh Fall wax daal doy waar bu yàlla wooyee ci pencum ba
yaa ayyuhal lazina aamanu wa yu'minu bil xaybi ana gaa yi gëmoon ci kumpa Cheikh Fall ni na may jug man mag sama mboroo ci jalambaan googu ci jalambaan googu tey lan mooy indi këll ci yoonu Baye Fall. waaw këll xam nga këll bi ñuy yore këll defukaay yu mag la rek bunt bi ma lay leeral moo jar a laaj këll defukaay yu mag la rek bu dee kuur gi Cheikh Ibrahima bi muy wax bi muy xàll Mbàkke Kajoor dafa amoon mag ñoo xam ne dañoo tàmbali di taxaw ci kanamu sëriñ bi waxtaan ak a taxaw ñooñu la doon xoqatale kuur gi daawul dóore sax waaye dafa fab kuur gi teg ko fab dem àll teg ko fab mbaxana teg ko ndax fonk gi mu fonk ko dafa fab ay daal dëppale ko teg daal di fab kuur gi teg ko fab dem àll teg ko fab mbaxana mi teg Sëñ Tuubaa julli ji ñëw ne ana ko teg fii ñu ko Cheikh Fall mooy nañ ko laaj ba xam ñu ngi ko laajee dani ku fi solo ci dàll yii solo def mbaxane mii danaa ko dóor ba mu génn lii kenn lañ ko bàyyi kenn lañ xam ne kii ku mu dóor sa àdduna yàqu kenn lañ ko bàyyi Cheikh Ibra loolu ci war naa sëñ Bamba rek la judd ndax moo ko xam ko xamee du fii kenn nit ñi lay waxtaanal ci Cheikh Fall ba tey duñ la wax dëgg-dëgg Cheikh Fall dinañu ñëwaat léegi ci yow incha allah ay ca nañ ko bàyyi muy eggali foofu non xam nga nañ ko bàyyi muy eggali bu eggalee ñu ñëwaat ci sëñ Mbaye Guèye Sylla sama sëriñ Cheikh Fall ku lay waxtaanal ci moom du la waxtaanal dëgg-dëgg Cheikh Fall ndax Cheikh Ibra xam ko yombul bàyyi dem ba jóg ca Kajoor ay doomam muy dégg bàyyi dem ba jóg ca Kajoor ay doomam ñu ngi muy dégg xam nga yaa ngi dégg ñu naan la Cheikh Ibra 2m50 ak 1m90 Cheikh Fall dara sopp ku du ko neex lay mel moo jekk njañ ñeexiree bàyyi Mour Moustapha Fall waaw maami si Aziz Moustapha borom ñetti ndaa yi kooku du ko neex mel xool ma Cheikh Ibra dara soppi ko soxnaam la boole soxnaam bàyyi Demba Diop daa ñëw toog ci Cheikh Fall toog ci piliyaan soxnaam toog ak borom këram Cheikh Ibra népp seen loxo yi téye leen yëkkati leen balaa luñ suuf doom yaa ngi may dégg yëkkati leen ñoom ñaar soxnaam bàyyi Demba Diop ak soxnaam Cheikh Ibra yëkkati leen balaa luñ suuf ah Demba Diop ñibbisil doom Taba Kajoor ah Demba doom ñibbisil Taba Kajoor ca te ñooñu 2 minutes lañu Cheikh Fall yëkkati leen ba ci kaw kon kenn xamul nu mu mel kenn xamul nu mu toll daa doy war moom Cheikh Ibra bàyyi Demba Diop ni ko Fall de kër gi dañuy róobe ay wax ci biir damay dégg ñu naan Baye Fall nii la war a mel Baye Fall naa la war a mel kenn ku nekk di seet ki la neex ci biir kër gi ñii di ŋàññi sa morom Cheikh Fall ni ko Demba mu ni Fall ma Mbay Demba li ko Cheikh Fall wax ku dund Cheikh Fall nga ko dégg Demba Diop mu ni ko Fall mu ni ko xaw ma ko ban xaw ma ko baax maam Cheikh Fall ko wax Demba Diop mu ni ko Fall mu ni ko man Ibra Fall xaw ma ko ban kaw xaw ma ko baax Demba Diop mu ni Fall mu ne li ma xam doom mooy ku ma bëgg man Cheikh Fall ma seeran ci yow ku ma bëgg te muy dëgg waaw Cheikh Fall ko wax ku ma bëgg te muy dëgg ma seeran ci yow boo ku la gis xam ni man a Demba mu ni ko Fall mu ne doom bu leen ma Demba mu ni Fall mu ne doom nañ joteeg man doom bala jote baa xew doom waxal gone ñu joteeg man doom lañ wax ak man doom dama suuf nañ ba sëñ Bamba asamaawu la sëñ Bamba asamaawu la kenn du sànni xeer ba laal ko kenn du seen ba séntu ko doom may suuf lu waaye ban la xëppal ci sama kaw boo wax kay ma gër set doom may bay dugub may bay gerte doom gone nañ wax ak man dama sëñ Bamba Cheikh Ibrahima Ngo balaa àdduna bay jag dañ koo turfe dara jëye Cheikh Fall moom rek a fi ne moo xam sëñ Bamba moo ñem moo ñemee sëpp sëw la wax nan na ci yàlla ba man ni góor ñi maa di mandal waaw bu bàyyi Cheikh Abdou Sakor Fall kooku du morom de Cheikh Ibra du morom góor xoolal bi sëñ Bamba demee ci géej gi mbaa xam nga ne tubaab bi benn lettre rek ku tax a tiit ba tax mu jëlee sëñ tubaab gànnaar tubaab bi jeexal woon gànnaar benn lettre rek ku tax a tiit na leer de benn lettre moo ko tax a tiit muy ban Cheikh Ibra ko bind ni ko gouverneur ba te la Cheikh Fall bind ni ko yóbbu nga jaam ko tub yàlla boo xam ni yóbbu nga ko àgg ci borom koo xam ni yaa ngi këll mag moo xam ni ci biir njabootam am na ci koo xam ni bu dul woon ndigal li muy jëfee bu yëngatoo rek àdduna tàbbal ak suuf. soxna Kine jërëjëf tee nga indi kooka. dafa am ñeneen xoolal yéen ko gaar wuyu ma jël sëñ Modou Lo bàyyi ko mu daane fa papa wuyu ma ñu na ma bàyyi ma daaneel na ma bàyyi ma daaneel wala ma teg micro bi ñibbi. daanelal foofu déggoo ma de. li Seera Fall wax laa lay wax. booba sëñ naa Jibril ñëw na ci sëñ Tuubaa ne ko gànnaar jeex na booba sëñ Tuubaa ñëw na ci
Seydina Jibril ñëw na ci sëñ Tuubaa ni ko gànnaar jeex na Ceen Jolof nga jëm. waaye déggal Cheikh Fall communication ak sëñ Bamba la kenn xamul fu communication bi tàmbalee moom rek a xam sëñ Bamba li jógee ci sëñ Bamba Cheikh Fall ko yëg ci saase te kenn du ko wax. xoolal sëñ Modou Lo seex la Cheikh Ibrahima yan gaal ga jël sëñ jël Mame Talla Mbaye jox ko karabine bàyyi ñaana Mbaye moom la jox karabine ne ko ku dox diggante gaal gi duural ma ko bal ba yegg ci sëñ Bamba ca xoolal signature booba xoolal tubaab ba gouverneur ba looloo ko jaaxal mu indi Cheikh Rafal mu indi sëñ Bamba Ceen Jolof Cheikh Ibrahima boobu njabootam ñëpp jox sëñ Bamba ñu nekk mu Ceen Jolof maam du kenn tey bis bu set nit ne la Cheikh Ibrahima daan liggéey ay xar defar ko ba mu jekk def ko ci ay perkaal di ko yóbbul sëñ Bamba ci géej gi daaw ko jaarale fenn ci géej gi la ko daan jaarale bi ñu tàmbalee waxtaane loolu naan baatin la tàmbalee waxtaan ak tubaab yi xaritoog ñoom moom Cheikh Rafal tubaab yi di feebar Cheikh Rafal di leen faj di liggéey firi boo xam ne di ko bay moom Cheikh Rafal tukk ak ndaay firi booba la tubaab yi daan lekk di am tout tànk ba tax tubaab yi jigéen ñi jubóog Cheikh Rafal ba jubale ko seeni borom kër ba tax sëñ tubaab fi muy jaar xéewal nañ ko yóbbul maam Cheikh Rafal di ko yëg ñu jël xéewal yi di ko yóbbul Cheikh Ibrahima moo tax maam Cheikh boo ko waxtaanee àdduna tukki waaw dama ne ba tey jii tubaab yaa ngi bàyyi ko fu ne di gëm Cheikh Rafal boo demee Mbàkke Kajoor fekk fa junniy tubaab yoo xam ne sëñ Babacar Mbaw la ñu gëm di ko liggéeyal dëgg la tubaab yi fii leen maam Cheikh Rafal daan jox ñu di ko lekk moo leen may tout tànk ñu xaritoog Cheikh Rafal François Carpon tula dëb moom Cheikh Rafal ñu noon politique baaxul Cheikh Rafal politique baax na boo naa fekkul baax na Cheikh Rafal dana tubaab bi ñaata dani gouverneur bi ñaata kayit nga bëgg ay xob rek nga soxla doom waaye sama sang bi dana ñëw dégg nga Cheikh Rafal waaw kooku la sëñ Bamba jaral mu dem tasi leer ak gànjoor wër ndar moom Cheikh Rafal dajaleel ko koy jox ko xob yooya kooko signeel ko moo tax maam amul morom Cheikh Rafal amul morom billahi la si laa ilaha illallah te it kaaraange moom rek ko am ma netti la benn kaaraange ci Cheikh Rafal ñëwal ma netti la lenn képp ci kaaraange boo ko gëmee fit wi ngay àndal ku yàlla bind mënu koo xam Cheikh Ibrahima xam nga lu tax moom rek a yor kaaraange sëriñ Atumaan Touré daan majjal ma ngi Cheikh Rafal yi ni njal majjale murid yi nekk fii duñ ko majjale déedéet ni magi maam Cheikh Rafal daan majjal lañ lan la jox ma juróom ma fanqal la saw fan jox ma juróom ma fanqal la saw fan noonu la daan majjale sëriñ Atumaan Touré ni mu daan majjale mooy jox ma juróom ma fanqal la sa aw fan say fan ma yokk ko sëriñ Atumaan Touré di majjal ba yegg ci dëkk boo xam ne ñuy jëfandikoo nit dëkk bu ñuy jëfandikoo nit waaw fa la yegg sëriñ Atumaan Touré xanaa xam ne waxtaan ci Cheikh Rafal dafa ëpp wallaay Cheikh Rafal bu ñu tàmmewoon sëñ Masamba Ndiaye wàqi dugg ci sëñ Moussa Niang koll dem ci sëñ Mor Ndiaye tomb deel dugg ci Cheikh Ibrahima Thioune Samba naa borom saafara sa giñ naa ci Cheikh Rafal émission bi jeex xam nga seen TV boole ñaar ñoo xam kenn rek xajoo ci guddi uyu ma sëñ Atumaan nag dafa doy waar sëñ Atumaan Touré dafa yéeme dëgg la sëñ Atumaan dem ci dëkk boo xam ne dañuy jëfandikoo ay nit sëñ Atumaan nuyoo ci dëkk booba mbooloo ma di ko xool wër ko boo daaneelee ci dëkk bi waaw mbooloo ma di ko xool di ko wër di xool sëñ Atumaan ndax taar ba ak ndoolaay ba ak bàyyi ko ci maam Cheikh Rafal leeru sa borom gi nekk ci ñoom dëgg la ñu wër sëñ Atumaan di ko xool interprète bi ne ko ñii de yow la ñuy xool ñëpp yow la ñuy xool maam Atumaan ne ko ñii li ñu may xoolee mu ne ko nee nañ ñoom ku fi mas a ñëw ci dëkk bi te bu dëkk ba ngay tàmbale ñu tàmbale ci yow waaye nee nañ seen kilifa sax tàmbali naa jaaxle ci yow sëñ Atumaan tàmbali di ko ci kër goo xam ni kër googa mooy kilifa ñëpp waaye kilifa googa ñu defee mooy kilifa moo ne sëñ Atumaan yow ku la laal feeñ ndax leer ga waaw ndax leer ga ku la laal feeñ sa bopp bi jaaxal nañu mosuñoo gis leeru yàlla gu toll ne mun leen ki ma yaakaar mooy aboo rijaalullaahi bàyyi góor ñi genn leer mënta jàpp sama jëf foofu nga nekk nag moo baax soxna Kiné Djily macha allah wuy ma dama lay àggale xis sëñ Atumaan mais àggale xis sëñ Atumaan Touré mais tàggoogu ñu incha allah ñu ngi fi ñu nag yow ba 4 heures du matin dañu dem di ñëw da ngay yow jàppal ma yow taxawal noonu rek incha allah jàppal ma fi nga yem rek bu ñu dellu see nga àggale ci sëñ Atumaan incha allah dañu dellu ci Baye Moussa